أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak taysiir méngo suñu mbir jotal ñu suñu mboolem càkkuteef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yooyu nga xamante ne Seex al Islaam moo ko taggee ci tuxfatu at-tayyibul anfaasi nga xamante ne ñu ngi nekkoon ci ma baxde ruslin wa sahbin mislu marqaati seexi tijaani maktumil wilayaati nga xam ne toppoon nañ ko ba tey ñu ngi agsi fi Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu di waxee ne fal tax su dundu leen li furqatihi ci tàqali ahlas saqaawaati ñooñ texe yat yi ñi nga xamante ne dañoo texe di seen dund ci tàqali ko rek lay mujj ahlu sahaadati bàyyi mu ne ñooñ texe faasu dund leen bil faridaati ci wéet mu jaawirina ngeen dëkkaaleeg rasulillahi yonentab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam fii xurafin ci saal min tëhtiha nekk na ci suufam xurafun saal min duni miriyaati ci lu amul benn werante bàyyi mu ne ñi nga xamante ñoom dañoo texe ci wéet li ñuy dund foo fekk rek ku nekk ci dëgg dañ koy beddi moom aji wéet rek lay doon dégg nga waaye dañuy dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saal boo xamante ne saal moo nekk ci suufam ci àjjana ci lu amul benn werante dégg nga ñoom texe giñ texe maanaam gëm gi nga xamante ne gëm nañ ko sëriñ bi di Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu moo leen may maqaama boobu noonu bàyyi mun a xum ñoom ñu texe ñooñu waaqifuuna waaye taxaw lañ bi zilil xarsi ci karak arash fii kanafin yu aju nugu waaw ñooñu nga xamante ne ñoom dañoo texe ci keru arash gu nugu la ñuy taxaw laa yaxduruuna duñ teewee li ëxwaalil xusumaati njàqare ñooñ xuloo ya wala nga ne tiitaange woy xuloo ya waa safara duñuy xuloo ndax tiit wala njàqare ñoom ñooñ texe yi duñ ko fekke waaw wayat xuluuna danañ dugg ñoom ñu texe ña bi sëx bi nuuri ànd ak saaba leer ya xut watina mooy suñu royteef xabla xalaayiqi njëkk mbindeef yi nag zaali ahlal nihayaati moo gën a kawe ci may yi dégg nga mu ne ñooñu nga xam ne dañoo texe danañ dugg nag ànd ak saaba leer yi dégg nga njëkk mbindeef yi dégg nga wax ji fan la ñuy dugg ca àjjana maqaama miimin nuunin maqaama ñeen fukk yonent alayhim salaam fil jinaani ci àjjana waaw kon ñooñu nga xam ne ñooñ texe lañ ak saaba leer yi njëkk mbindeef yi danañ dugg àjjana ànd ak dégg nga ñi nga xamante ñeent fukk yonent yi nga xamante ne dégg nga yoo xamante ne yonent yàlla lañ ci àjjana waaw danañ taxawe nekk di tolloog ñeent fukk yonent yoo xamante ne yaa ngi dégg ay yonent yàlla la ñuy doon ñoom dañuy nekk ak ñoom foofu ci àjjana loo ñeel na Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu ak rim yéemal bi maktuumi silki dégg nga ku ñu mottali ràngal zil hinayaati borom may li zaaka looloo tax xutta xuus na moom Cheikh Tidiane bi bëhril anbiyaa ci géejëb yonent yi dégg nga Cheikh Tidiane daal ku yàlla may la
dégg nga may goo xamante ne moo tax mu xuus ci géej yonent yi alayhim salaam wuquufun waaye taxaw lañ xawla saahilihi ci wàllu tefes ga yaazal fuy daati yow borom bëbb yi waaw Seexu Tijaan ba muy xuus ci géej yonent yi dégg nga ñoo ñeneen ña ñoom ña ngi ca tefes ga taxaw waaw bàyyi mu ne xalifatullaahi Seexu Tijaan Sërif mooy xalifa yàlla fii ardin ci suuf li zalika loolu moo tax man raakumu képp ku la gis xarta gis na rabal bariyaati yàlla mi nga xamante ne mooy bërëm mbindeef yi bàyyi mu ne Seexu Tijaan Sërif radiyallaahu anhu mooy xalifa yàlla ci kaw suuf dégg nga xalif nim nekk gim nekk xalifa yàlla ci kaw suuf nag moo tax képp ku ko gis rek dégg nga yàlla la gis na borom bi subhanahu wa taala bi ilikum seen ak kóllëre kuntu nekkoon na misikan di jàpp bila saramin ci lu dul dagg fala akunu déet muy nekk dégg nga la xam ni géñ naa ci sama dund man baay za xasaaraati may borom ak perte dégg nga bàyyi mu ne maa ngi géñ ci sama dund ne du ma perte ci jàpp gi ma jàpp ci Seexu Tijaan Sërif radiyallaahu anhu te kóllëre gi ma seq ak moom du dagg mukk xanil imaam yi bàyyi mu ne yàlla nekk ci njiit li alazi ka nga xam ne xarxaasa làq na irsakumu seen ak donn bàyyi mu ne yàlla nekk nag ci Seexu Tijaan mi nga xamante ne dégg nga moo doon yonent bi salaay salaam xaw si zamaan yi mooy xaw si zamaan mu ne Seexu Tijaan mooy kii mottali jamono bi xas di mooy aji dajale ku li xayraati bépp yiw waaw mu ne yiw yépp mu ngi ci loxo Seexu Tijaan Sërif radiyallaahu anhu zaaka kooku allazi mooy ka nga xam ne xat xawaa làq na maa la nga xam ne kaana nekkoon na muftariqan di tàqale ko bàyyi bu ne mboolem maqaam yi tasaaroon rek Seexu Tijaan dajale na ko waaw mu ngi ci ngëbam gi fi xayri yi ak lu maqaama yoo xam ne maqaama yi tàqale ko la waaw mboolem maqaam yi tasaaroowul Seexu Tijaan dajale na ko dégg nga waaye itam maqaama yi nga xamante ne tasaaroowul sax Seexu Tijaan jël na ko lépp rek mu ngi daje ci moom zaaka kooku di Seexu Tijaan Sërif radiyallaahu anhu moom moo dajale maqaama yooyu yëpp yi tasaaroo woon ak yi nga xamante sax tasaaroowut bàyyi mu ne xamdi gëñ naa ko ci sama dundu zu futuxaati mooy borom ak ubbee nii ku ma ci namm bii ci moom alxaaji Abdullahi mooy alxaaji Abdullahi Ñas radiyallaahu anhu bàyyi mu ne alxaaji Abdullahi nag mooy borom ak ubbee ga kuñ ubbi la ci yàlla waaw waa si tati kay sama digle hibbi mooy sama soppe malaazi mooy sama wéeruwaay wa asli mooy sama cosaan zal karamaati ki nga xamante ne mooy borom ak karaama yi dégg nga mu ne Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu ku yàlla ubbi la mooy sama waasitatu dégg nga mooy ki nga xamante ne moo nekk sama diggante ak Seexu Tijaan Sërif radiyallaahu anhu mu ne Alaaji Abdoulaye boobu mooy sama soppe mooy sama wéeruwaay waaye itam mooy sama cosaan ci moom laa soqe ko dégg nga mu ne Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu mooy borom kalaama yi la zaala yàlla bum deñ nag dégg nga moom Alaaji Abdoulaye yarqaa di yéeg li axlaa jëm ci kaw sarmadan dapet abadan ba faw yal na yéeg rek jëm ci kaw dégg nga fii xajarati cheikh yi ci darajaay sëriñ bi waaw
tawlan ci yàgg lil xiyaamaati keroog ba si penc waaw duñ demee ba si penc daal mu ne Cheikh Tidiane yàlla na nag nekk koo xamante day yéeg rek ci kaw dapet ba faw ci xadara sëriñ bi ci xadara Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu kazaaka naka noonu waarisuhu aji donn ja sin wi sama doomu baay xalifatuhu xalifaam muy Cheikh Mouhamad Aminata Niass ñu ko doon wax maam Khalifa Niass mu ne moom nga xamante ne moo doon alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu mooy xalifaam kooku nga xam ne mooy sama doomu baay laa zaala yàlla bum dëñ yarqaa di yéeg li ruq baatin jëm ci daraja yu kawe mu ni faati yadda way foor bi jaayihim ci seen ak daraja nag ñoom ñooñu di alaaji Abdoulaye ak sama mag jooju di sama xalifa baay di Cheikh Mouhamad Aminata Niass ñu koy wax maam xalifa ci seen ak daraja nag rabbana yow sama yow suñu borom xab may ma man baay lii ñeel ma al wusoola joti waaw yal naa jot nag yal naa joti bila chartin ci lu dul benn charte wala sababin du caagen sabab rabar bariyaati yow mi nga xamante ne yaay borom mbindeef yi wa xayra zalika ak yooyu waaw lépp lu ma soxla rek sama mébét lépp naa ko jot dégg nga te bu mu ànd ak benn charte dégg nga bu mu ànd ak benn sabab ci barkeek alaaji Abdoulaye dégg nga ak maam Khalifa Niass radiyallahu anhum waaw ak yudut yooyu nag ak sa mébét yi nga xamante ne bokk nag sama mébét yi yudut yooyu yépp naa ko jot laa haddun déet lim nag yu baaliquhu du ko jotal minal maari bi samay mébét yaa xatlalu hukumaati yow mi nga xamante ne yaay aji maandu ci àtte aska salaatin géññaa ci sell xéwal wa taslimin ak mucc xaala sanadi yal na nekk ci sama wéeruwaay wa aalin ak i ñoñam wa sëxbin ak i saabaam sëxbin ñooy bidiw lil xaliqaati ñeel mindefi kon nag xasida bi fii la yem incha allah ñu ngi gàttañ lu fii di ñaan yàlla ma ñu dégg ak topp mboolem li bàyyi ñaan ñun xëpp xam nañ ne bàyyi yàlla nangu na ko dégg nga waaye nangu googu mu ko yàlla nangul ba mu nekk aji mat ak jamono yal nañ dund ci xaal boobu noonu ba ñun itam ñu jotee ci suñu mboolem càkkutéef yuñ mun a wax ak yu mun ta wax mboolem maqaama wala daraja yi góor yàlla yi yéegoon dégg nga jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Tidiane ñoo doon maqaama yooyu noonu ak daraja yooyu Cheikh Alisaan ñoo doon maqaama yooyu ak daraja yooyu yàlla na tasaaroo ci boolem pay bi ba ñun ñëpp dégg nga ñu jot kenn ku nekk ci càkkutéef ci maqaama Cheikh Alisaan Cheikh Ibrahima ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mboolem luñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jéggal mboolem lu ci baax yàlla na yiw ñeel ñu ngi jublu élection di incha allahu dégg nga dimanche di suba yàlla nañ ci dem ci jàmm génn ci jàmm Sénégal yëkkati ko ci ñu fal président boo xamante ne dana méngoo Sénégal dana méngoo mbir Sénégal jëmale ko ci kanam dañ xam ne politique jarul bodde ko wante jarul tur deret jarul xeex jarul dog mbokk dégg nga koo fu topp tey foog ne mooy gën ci Sénégal du jëlee réew mi boppam lay nekk rek ay mbiram ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom seen bopp rek ci lañ nekk 16 président bi rek mu lañ soxlawuñu Sénégal li lay won ne président yi nga xamante ne ñooy xëccoo Sénégal wala nit ñi xëccoo Sénégal soxlawuñu Sénégal kuñ ci fal ba mu toog du pare li muy njëkk a def génn Sénégal dem fa dëkki feneen kon gëmuñ Sénégal président yi fi jaar yépp ñoom ñëpp bañ paree ci nguur gi dañoo génn Sénégal dem dëkk feneen ci beneen réew kon gëmuñ Sénégal duñ gëmoon Sénégal du seen mandat jeexee ci biir Sénégal gii la ñuy toog xam ne ay sénégalais lañ
la leen yàlla may ci wërsëg ñu koy dépenser biir Sénégal bokk ak ñu Sénégal waaye koo ci gis ci ñi fi jiitu ñu nga Paris ñi nga Paris France fa lañ toog fa lañ def seen kër fa lañ toog xanaa ñu dee rek ñu def leen ci kees dégg nga delloo ci la ñëw suul leen Sénégal loolu rek lañ am ci ñoom dégg nga ñi nga France waaw ñu ngi dégg sax dégg nga ci béy ne kii fi nekk ci fi waaye jóge jënd na kër Maroc fa la bëgg tux kon lan lañ jëriñ Sénégal ku ci dee nag ñu dugal la ci kees jàngale ñëw Sénégal suul la fii bi ci suuf Sénégal bi xatal suñu suuf si kon gëmuñu Sénégal ñoom poste bi rek titre bi rek lañ soxla muy président bi kon bu mu tax ñun Sénégalais yi nga xam ne mënuñ génn Sénégal lañ dëkk te fii lañ am nañ téye suñu Sénégal te liggéeyal ko suñu bopp te takkoo nekk benn loolu mooy li ñuy jëriñ wa ma zaaka àllah bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah